Hey, kuna mmoja na mbo kukilisti Ballon d'Or. Joko isiye Ballon d'Or. Elena Amdom, dom bu gol. Bu mo tuddu ko Peter Sen. Parce sen xana dina rus de. Mo mi jur ba tialu, du tudewul ben mbokam. Ay ami, mami, dudu mi nga xamé ko sonalon don ko dur tan boy, mom la tudde dudu mi. Tapet donc tam tudde ko dur. Ay, en don gor mo tuddu ko Peter Sen. Madam ci ñaati wër la tollu jangat nañ ko xol nañ ko bu baax waye dara jottuko waxon na la ko sonu singa baal du xolaat bu baax parce que ñun suñu dérëk day wor la baax xol bu baax wessul ma ñew mu def lo ma test gisul dara yobuma defal ma iko ki mën liggéey moko fi bayyi bi ngay indi man waxna la ko yaag may indi me dig ma yobuat dans le vide tiaxu ko bon elena yow togal te jabb bi ngay indi neena la yaag may indi way dig ma delo wat mom xamna la da nga eumbo sonna ci nga bal ma nak li ci sunu famille la dekk na dalon nañ ci paré sen mi ya ci eumbe ko ci rom ben wer yobou ko ci sans famille sans samba xol nday paré sen dan mi ki jigen lay indi ba patu judo gor la ñu sunu dérëk moy trahir ñu sunu dérëk day wor ba ci sama doom yi ngor yaam am na ko juroom ben wër ma dafa na balon mala ndek du ngor lu xlu ko ci biiru ndayam ci juroom ñettel wër bi ci lu ngor jundu motax ma na la del xol xol ba papa jogal ñu dem li ci dess nañ ko eggale kër ke s'il te plaît merci beaucoup soxna sa kon var dal day annuler sama bibi ni tey bi seen bi dara gënu ko leer yaay sama nim bo ci amate yeneen de ci tang nga envoy mako whatsapp dal te ma trahi ni hein sa fami dañu wor amate lu dara envoy mako whatsapp